allahuma yow sun borom noo ngi day dellu ñaanati salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alqaadi mooy aji xatte ji alqaadi mooy alxaakimu rek ismu faa'il la rek minal xadaay gu tukkee ci xadaaw guy firi atte wasallam yàlla na nga salmal ali ci wa ala ali ak ñoñña wasaw bi ak sahabaam yëpp salaatan julli wa tasliman ak salmal goo xam ne tasfi da nga ma saafara bii maa ci soobu julli goo ak salmal googee jamiha amradi ci mboolem samay tawat ba ma mën cee mucc yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku bokk na ci turam ya daan nañ ko wax Muhammadinil qaadi buñ ne alqaadi mooy alqaatihu lil umuri almuhkimu laha man yaqdi bayna naasi bi hukmi sarhe mooy ki xatte diggante nit ñi ci xatte sariyan daan nga dégg qaadi ma jaxate kale ak ku mel ni moom ñi nga xam ne ku mel ni Maamoor Anta Sali qaadi la woon ca Lat Joor dégg nga qaadi mooy ki nga xam ne dafay atte woo ci diggante nit ñi waaye nag ci atteb sariyan mooy atte bu jub atte bu mandu koo xam ne ci règlement rek ci lay atte mooy atteb sariyan dégg nga maanaam nekkul koo xam ne dafay indi lu bees wala dafay sos lu bees di fi atte lu bees li sariyan tëral rek ci lay atte woo kooku la ñëw alqaadi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji xatte diggante nit ñi ci xatte boo xam ne da koy teg ci sariya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom julli al sëlmal goo xamee ne man borom Tuubaa ci saw bug julli goog ak sëlmal googee ci nga may saafara ci mboolem samay tawat ndax kenn ku nekk am na tawat boo amul tawatu yaram wu lay métti am nga tawut sa xol wala am nga tawtu baatin mu ne nag ma saafara ci saw bug julli goog ak sëlmal googu mboolem samay tawat nekku ne tawat buñ ko waxee rek mooy ku tànk bi di métti wala biir bi di métti wala bopp bi di métti yooyu tawtu saayir dong la waaye am na koo xam ne baatinam dafa tawat dégg nga ñoom nag lañ def seen tawat li ci ëpp mooy ñi soxla dara wala ñu bëgg dara dégg nga di ko ñaan seen borom guddi ak bëccëg yi te mel na ni yàlla joxagul leen ko ñoom dañuy defe ne ak tawat moo nekk ci ñoom wala dañuy defe ne bàkkaar moo nekk ci ñoom bàkkaar dégg nga ñoom lu leen mën a dal seen jamono rek ñoom gaa yu baax yi dañuy defe ne bàkkaar a tax yàlla teg leen ko moo tax dañuy gërëm tuub dellu ci yàlla waaye ñun nag fu ne wax rek lañ fiy nekkee lu ñu mën a dal rek wax lañ koy mottalee wax lañ koy tijjee wax lañ koy tëjee wax lañ koy fanaani gaa yi baax yi de lu leen mosaan a dal ba ci sëñ Tuubaa mi jàng ko ci xuqal bu kaaw mu ne gaa yi baax yi lu leen mos a dal rek dañuy defe ne ñoom bàkkaar lañ def moo tax yàlla teg leen lii waaw. kon nag allahumma ba tey yow sunu borom noo ngi lay ñaanati salli yàlla na ko julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alqaanit mooy aji toroxlul yàlla ja buñ ko waxee mooy kuy yàgg ci taxawaayu julli ga wasallim yàlla na nga sëmbal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasam bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi saabitan may aji sax dakk naa bi tey aji sax ci lu rafet yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ca tur ya mooy alqaanit mu ngi bàyyi ko ci xunut gii ñuy def rek ci ñaar rakka suba mooy buñ ko waxee mooy attention ismu fa'il la minal qunut kooku buñ ko waxee nag mooy waxoo lu soo mu taati maal qud'i awil qaasi'u awil tawilul qiyaami fii salaatihi mooy koo xam ne dafay tuquk jaamu yàlla ak toroxlu foo ko fekk mu ngi toroxlu ci xolam wala foo ko fekk ci ay julleem taxawaayam bi day yàgg kooku la ñuy qunut moo tax ñu tuddee ko baatub qunut ndax boo julee ñaar rakki ba noppi dañoo bëgg na nga jël temps tuuti su ko defee nga jàng nag ñaan goo nga xam ne moo di qunut kon nag yonent bi bokk na ci turam ya moo di alqaanit mooy aji toroxlul yàlla bu dee ca sujjóot ya bu dee ca rukon ya bu taxawaan lépp daan na toroxlul yàlla ab diir doog a sëgg wala moo xam dafa sujjóot dana toroxlul yàlla ab diir doog a siggi moo xam dafa rukon dana toroxlul yàlla ab diir doog a siggi ñun nag tabaarakallaa kenn xamul ni ñuy jullee rek këppërti ko rek mel ni oto boo xam ne day dem ba yàgg mu daanu rek noonu rek la ñuy jullee da ngay gis koo xam ne buy julli day njëkkalante am koo xam ne buy julli mbiram yëpp mi ngi ci wàllu adduna mbiram yëpp mi ngi ko jëmale rek féetlu ko ci wàllu adduna waaye du ko féetle mukk ci wàllu yàlla julli yooyu yëpp julli yooyu ñu fi fent rek la bidaa yu ñu fi fent la waaye rasulullah daawul ko woon jullee rasulullah alqaanit loon mooy da daan toroxlu ci ay julleem kon képp ku koy roy say cër booy julli da ngay cër yëpp danañ yëg ne waa ji tey mi ngi julli waaye tey fu ni nii bëri na ñuy julli seen xol yi gën ne waa ji mi ngi julli cër yéeguñ ko yàlla nañu ci yàlla musal te musal leen ci bi jaay Seydou Diop sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad alqaanit mooy aji toroxlu
ci bu taxawee di julli moo xam mu sujjóot wala rukon ab diir daal dana toroxlul yàlla dogo siggi ci rukon ba wala sujjóot ba daraan yàgg ci taxawaayu julleem wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp gannaaw ba nga jullee ci moom na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam saabitan may aji sax dàkk ci li nga xam ne moo di sunna waaye naabit ta doon sax waay woo xam ne bu rafet la saabit ak naabit bokkuñ naabit dañ ko doon wax mooy gàncax guy génn bees wala gàncax guy focc ni muy rafetee noonu ba tey loolu la ñuy wax nabaat rek buñ na nabaatan xasanan mooy saxwaay bu rafet dégg nga buñ ne saabit nag mooy koo xam ne dafa sax ci sunna koo xam ne raasix la dafay sax ci sunna te du alier waaye naabit nag nam cee saxee moo rafet moo tax muy di ñaari baat yi appelé gi leen naabit man duñ ko wax lu saxwaay bu rafet saabit nag mooy koo xam ne dafa sax ci mbir te du ca beekoo kon wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi saabitan may aji sax dàkk ci sunna naabit waaye na doon saxwaay boo xam ne bu rafet la allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad qaidil xayri mooy aji womat yiw ya dégg nga wasallim yàlla na nga samal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darajaam jumlata dayri mboolem xeeti lor yi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ture mooy qaidil xayri buñ ko waxee bil hamsa kooku mooy jaalibatun ila ummati aw jaalibuhum ilayhi wa daalihum alayhi mooy kii bijji dégg nga yiw yi jëmee ci aw xeetam dégg nga ci waxtu ne boo demee ci Abdullah ibn Mas'ud sax dafa ne qaidul xayri fi hadisi ta'limihi as-salatu alayhi al-marwiyu fi ibnu maaja waqad sabaqa lafsuhu mooy ki nga xam ne daal aw xeetam ci boppam moo leen di tegtal yiw yi mooy ki leen di ñoddil ba tey yiw yi mooy ki leen di womatal yiw yi mooy ki leen di tegtal yiw yi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi bokk na ci turam ya qaidil xayri xam nga jàngo ci gannaaw imaamil xayri yu baax yëpp imam ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu baax yëpp nga ci moom naka noonu lay ñoddee aw xeetam di leen jëmee ci yu baax yi naka noonu lay ñoddalee yu baax yi jëmee ko ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sag di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aji womat yiw yi jëmee ko ci aw xeetam ñëpp gannaaw ba mu leen tegtalee boppam te mooy yiw yi mu dell nag womat yiw yi jëmee ko ci aw xeetam kon qaa'idul xayri mooy aji womat yiw yi jëmee ko ci aw xeetam mooy ki leen koy ñoddel di maxnaa moo xam ci àddina ak ëllëg yawmal qiyaam bu jaaxle yëpp wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña usama bi ak saabaam bi yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjaam jumlata dayri mboolem lor yi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu woo ñëpp ñi gëm ko topp ko da leen di musal ci lor yi waaye ñi mu woo yëpp ñi bañ koo gëm duñ mucc ci lor yi moo tax nag sëñ bi ne wax fi ni bi jaay jumlata dayri ndax xayri seeni safaan mooy dayri boo ne xayri yiw yëpp a ngi ci dayri nag lor yëpp a nga ci moo tax ma ne jumlata dayri yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma fegale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem luñ naan lor la rek ndax mooy safaanu njëriñ moom la sëñ bi waxoon ne lorog njëriñ moom ci yàlla rek lay bayekoo ci nit ku weex nit ku xonq bayekoo ci kenn amul kenn ku yàlla bind ba nga yore njëriñ wala ak lor yàlla moo yore njëriñ mooy lor ku ko neex ba tey mooy jëriñ ku ko neex wa in yamsaska laahu bi durin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadli yusibu bihi man yashaa min ibaadi wa huwa al-ghafur rahim kooku ci yàlla rek lay bayekoo kon nag mu ne yàlla na ma fegalee ci barke bi yonent bi lépp lu ñuy tuddee lor allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad qaidi mooy aji womat alquril muhajjalin sang ya nga xamee ne way rafet lañ sang ya nga xamee ne dañu lagg jëm ci seen borom ëllëg yawmal qiyam wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam minal mufaddalin ma bokk ca ñeñu gënal ña yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy qaidil qurri muhajjalin alquri boo ko déggee arab wax ko rek tabarakallahu da koy jëfandikoo muy lu mel ni xeeti siqam fas danga gis ci fas yi nga xam ne siq lañ leen di tuddee ci xeeti dawaab yi mooy fas yi nga xam ne boo xoolee ci seen jëw yi dafay am
lu mel ni lu weex tàll du bëri lool nag waaye dafa bokk ci rafetal jur ci xëcc yi la ëppee nag muhajjal nag buñ ko waxee mooy tànk yi ci boppam moom noonu la bindoo waaye xurru moom dégg nga moom jëbi lay doon waaye muhajjal moom kooku tànk yi lay doon. sallallahu alayhi wasallam booy xool sax am na xadis bi ci ñëw di ci wax xadis boo xamee ne moom it xadis bu wér la yonent bi wax ne bu yowmal qiyaamee sama xeet liñ leen di xàmmee liñ leen di woowee yowmal qiyaam dégg nga mooy dañuy gis seen xarxanam yi jàpp gañ daan jàpp jeexiti njàpp ma ak julli mañ daan julli dañ koy xàmmee seen xarxanam yi xàmmee ko ci seen tànk yi loolu mooy ba tey lam wax rek ci suratu al-Fath nga xamee ne seen mandarga ñi ngi koy xàmmee ci seen jeexiti sujjóot muy seen xarxanam simaahum fi wujuhihim min asari sujudi ndax saalika masul fi tawraat wa masalum fil injil kon ca téere boobu di tawraat ak linjil sax loolu lañ melaloon xeetu yonent bi mooy boo leen gisee li ngeen di jëkk xamee mooy seen xarxanam yi waaye ba ci seen tànk yi da ngay gis ni ñi ay jullikat lañ woon moo tax yonent daan wax ne anna ummati yad'una yawmal qiyamati qurrun muhajjalin min asaaril wudu'i kon li ñuy xamee aw xeetam benn taar la muy bu ñu xoolee seen xarxanam seen tànk yëpp dañuy gis ne jeexiti jàpp mañ daan jàpp dañ koy gis jeexiti julli ak fonk gi ñu fonkoon jaamu yàlla dañ koy gis ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci bokk. kon kooku nag bu yowmal xiyaamee ñi nga xam ne aw xeetal lam te daan julli lool ñi ngi leen di mën a xàmmee li seen xarxanam boo ko xoolee rek xam ko waaye seen tànk yi boo ko xoolee xam ko ndax jeexiti njàpp mi da ciy marqué dañuy xam ne ñi ay jàppkat la ñoon mais nekk ñoon ay jàppkat rek waaye ay jullikat lañ woon fuñ toll rek daan nañ julli sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag bu yowmal xiyaam mooy ki leen di womat jëmee leen aljana buñ nekkee ci moment boo nga xam ne loolu lañ leen di xàmmee mooy ki leen di womat jëmee leen aljana kon nag yàlla nañ ci bokk moo tax buñ ko waxee rek mooy qaidul qurri jam xoole ci aqru min al qayli mahalahu qurratu ay bayaadun fil jabhati al muhajjali nag mooy baydun al qawaimu bu fas wi taxawee nga gis tànk bi day weex tàll am jébb lu rafet na kon wal muraadu fii rek ummatoo ilal jannati mooy kii xëcc aw xeetam su ko defee nag jëmee leen aljana mooy ki leen di womat daal ala sabilil misaal jëmee leen aljana ni nga xam ne tey noonu ngay jatañee sa fas rawatina sa fasu naaru góor wala sa siq nga gis jébb bu ci jëw yi ni muy rafetee tànk bi itam ni muy rafetee nga koy womat di ko xëcc boo léegi mën a xaar itam aw xeetam noonu la leen di xëccee ñi nga xam ne daan nañ julli dañuy xam ni ñi ay jullikat lañu woon ndax day def jeexit ci seen xarxaram def jeexit ci seen tànk su ko defee yonent bi di leen womat jëmee leen aljana yàlla nañ ci bokk. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad qaa'idi mooy aji womat alquri sang sa almuhajjaliina ña nga xam ne ay pell lañ ña nga xamee ne seen xarxaram weex na tàll seen xarxaram yi weex tàll seen tànk yi weex tàll li ko waraloon yëpp mooy julli gañ daan julli ci lañ leen di xamee seen xarxaram ndax dañ ko ci marqué ci seeni tànk bu misaal ko ci nag ci fasu naaru góoru wala mboolem daaba boo xam ne bindoonu noonu ngir rafetaay ba ak nañ koy tënkee di ko womat di ko yóbbu su ko defee nag bu yowmal qiyaama noonu lay womatee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam kon kooku qaa'idi mooy aji womat alquri pell ya mooy tànneef ya mooy nit ñu baax ña nga xamee ne seen xarxaram yi day leer naññ almuhajjalin ña nga xamee ne tabaarakallahu mooy ña nga xamee ne seen tànk yi itam ña da way pell ay tànk maanaam mooy ki leen di womat di leen xëcc moo di aw xeetam rek jëmee leen aljana kon kooku qaa'idi mooy aji womat alquri sang su baax sa almuhajjalina ña da way temmu almuhajjalina ña da way lagg jëm ci seen borom moo leen di womat jëmee leen aljana wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp wajaan li yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonente minal mufaddil ma bokk ci maanaam way gën ña al mufaddal mooy ñi gën ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te loolu mooy qaidul quri muhajjali rek moo tax sëñ bi ñaan yàlla nag ma def ci darja yonente ma bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi gën ci xeetu yonente mooy ñi gënal dégg nga mooy tuhfatul muqtarin fii tawsul bi asma'il mufaddalin kon ñi sëñ Tuubaa di tudd ci biir tuhfat yëpp al mufaddalin mooy ñu yàlla gënal lañ moo tax man yàlla ma def ci darja yonente minal mufaddil ma bokk ñi ñu gënal ña yàlla nañ ci bokk ñu nit allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alqaa'il mooy aji wax ji wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wajal ni yàlla na ma defee bi jaahi ci darajam minal afadil ma bokk ci ñi gën a gën nag al afadil bi gën amee ba noppi am na ñoo xam ne ñoo gën a gën li nga xam ne yonent bi gën na waaye dafa gën a gën ñëpp moo leen gën waaye dafa gën a gën li nga xam ne lu baax am na mais lu gën a baax am na lu bon am na mais lu gën a bon am na
moo tax mag ñi daawuñ nekk rek bëgg lu gën bëgg lu baax waaye la gën a gën ci lañ daan nekk la gën a gën la leen yàlla defal ba tey moo tax mu di yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad bokk na ci tur yi ñu ko daan wooye moo di alqaa'il moo di alxaakimu ndax li annahu yanfusu xawlu awil muhibbu dégg nga lañ ca namu mooy ay ahabbahu waxtasa bihi sunu borom soppal na ko boppam sunu borom jagleel na ko loo xam ne jagleelul ko kenn ku dul moom mooy ki yàlla gën a bëgg ñëpp loolu jagleel la ci yàlla am mooy ki yàlla gën a jagleel ñëpp jagleel la ci yàlla jagleel la ko yàlla defal alqaa'il mooy aji wax xam nga bu dee alquran alqaa'il yàlla alqaa'il la ci mooy ki ko wax waaye mboolem li leeral alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leeral ci xadis faram-fàcceel nu ko diggante nit ak moromam diggante jigéen ak borom këram naka noonu la ko faram-fàcce ko ci xadis bam leer naññi kooku na mooy alqaa'il bu dee alqaa'il ca yàlla mooy ki wax alquran bu dee alqaa'il ci yonent bi mooy ki nga xamee ne mooy ki wax xadis yépp wax yu gànjur yépp nga xam ne wax du ko féetee kaw sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu naan yonent bi alqaa'il la mooy alxaakimu bu ñu alxaakimu ci baaru arab nag day dajale maanaam maxnaa yépp faram-fàcc yépp ci xadis faram-fàcc yépp ci xadis rek lañ ci nam moo tax ñu naan alqaa'il mooy aji wax nangam ci xadis alhamdulillahi qaa'il bu ñu wax ci alquran ne alhamdulillahi qaa'il fii muhkami tanzili bu ñu bëgg a jël benn référence benn ay alquran pour boole ko xadis ngir mën a dëppoo dañ naan alhamdulillahi qaa'il fii muhkami tanzili kon loolu yàlla ko wax waaye buñ ko waxee ci xadis ba tey wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw di tekki alquran di wax yàlla kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad alqaa'il dafa bokk ci turam ya mooy aji wax ja lan la wax muy wax yi gën a gànjuru gannaaw ba alquran jàllee muy hadis ya wax yi nga xam ne benn wax gënul koo gànjuru yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi minal afadil ma bokk ci ña gën a gën al afadil waxoon naa la bokkut rek ñañ gënal sax waaye ña gën a gën fa gën yem kooku mooy al afadil allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad alqaim mooy aji jub ji alqaim di maxna alqayim mooy aji jub ji wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoño wa sahbi ak sahabam yépp wàccal nii yàlla nag ma defee bi jaay ci darja minal akarimi ma bokk ca ña gën a tedd ba tey mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di Muhammadinil qaim qaim nag boo ko firee jub rek mooy maxnaa bu làmboo lépp waaye alqaim bi buñ ko waxee mooy ku taxaw téye jaasit benn wala mu taxaw ci ay warteefam wala mu taxaw ci ay nawaafilam wala mu taxaw ci ay faratam waaye daal li ko yàlla gàll yëpp tëqoon ak moom maxnaa sax na ca daal te loolu boo ko firee moo di ak njub waaw qaimam boo ko waxee lépp lu ko yàlla sant rek taxaw na ca jonn dégg nga bay def leneen loo xam ne sax moo ko coobaru ci boppam rek waaye kenn sant ko alqaim dañ ko wax qaimu sayfi mooy mixbadahu ki yor jees itam pour préparer ngir jihaad danañ ko wax qaim waaye boo ne ku jub rek day lambo bépp maxnaa boo xam ne tabaarakallahu mooy maxnaa al qaim kon yonent bi bokk na ci turam al qaim bi maxnaa al qayimu mooy koo xam ne dafa jub kot ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad al qaim mooy aji taxaw temm ci ay warteefam lu ko yàlla sant yépp mu def ko al qaim mooy aji téye jaasit ja préparé pour def la ko yàlla sant ci xarek noon ya wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yépp wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja minal akarimi ma bokk ca ña gën a tedd xam nga fii minal afadil la waxoon fii mu ne akarim ndax akarim jam xolo ci akramu akarim kooku afalu tafdil la nga xam ne ni waxoon léegi rek al akarim mooy ñi gën a tedd buñ ko waxee mooy ñi gën a tabe ñi gën a tedd te inna akramakum indallahi atqakum inna afdalukum faqran wa ataan wa saqaan bu dee wàllu ndamu bu dee wàllu may bu dee wàllu tabe ñoom akarim lañ ci bépp côté boo ko jël sifa bu ne rek bu dee tedd nga akarim lañ ca bu dee mën a joxe bu dee wàllu puukuriw bokk ci askan wu rafet kooku ba tey sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ci la bokk lépp moo tax mu def ko ci akarim mooy afalu tafdil dégg nga
kon moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku bokk na ci turam ya mooy aji taxaw temmu téye jaasi tam pour jihaat ak noonam ya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp yàlla na ma defee ci dara jàmm ma bokk ci ñi gën a tedd minal akarim afan lu tafdil la nit ñëpp boo leen comparé ñi ca gën a tedd nga xam ne kenn mënu leen romb ci tedd nga bu dee may ñoo ci ëppale bu dee ragal yàlla ñoo ci ëppale lépp kooku mooy akarim jamoo la ci akram allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam alqataal kooku mooy xeexaakoon ba daraan woote ngir ñi xeexi ji ca xare ba mostu tapet moo tax sax ñu tuddee saar wi di suratu muhammad ñi koy tuddee suratul xitaal ndax bokk na ci turam ya alqataal mooy kee xam ne xeexaakoon la mooy dafa xeroon ci jihaat yoonu yàlla wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabam yépp wàccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam min akmali rijaali ma bokk ci gën kaa mat ci góor yàlla ña yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turam ya moo di alqataal noonu la ko ibnu faris nettalee mu jëlee ko ci ibnu abbas mu wax ne ismu nabi sallallahu alayhi wasallam fii tawraat mooy ahmadu dahoog te dahoog romboon nañ ko alqataal ahmadu dahoog alqataal ibnu faris nee ne sama bihi li hirsi alal jihaadi wa musaaraati ilal qitaali lu tax ñu tuddee ko maanaam ad dahoogul qataal mooy ki nga xamee ne li tax ñu tuddee ko dafa xëroon ci jihaad ci yoonu yàlla ak di njàkkantu di dem ca xare ya mooy daal du tappe ci gàttal kooku mooy ku ca xër da caa xër mooy lépp lu ñu woote ci jihaad ci yoonu yàlla te jaati ji ko def ak joxe sa bakkan ak joxe sa alal rek da caa xëroon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad alqataal mooy xeexaakoon bi mooy lépp lu ñu woote ci jihaad day sawar day njàkkantoo pour njàkk ca xare ba yàlla na nga sëlmal wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa bi ak saabam yépp wajaal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darjam min akmal rijaali ma bokk ci gën kaa mat ci góor yàlla yi góor yàlla yi am na ñoo xam ne nekkul ñu mat dëgg-dëgg te ay góor yàlla lañ waaye nag gën caa mat nga xam ne ñoo mat mënul leen di romb foofu Sëñ Tuubaa ci la bokk ba tey ca tum fatu ma ngi doon ñaan o bëli xën yi map la xari jaali fa góor yàlla yegg na ma fa yeggal te loolu fu pourtant ñi jàng xasida yi rek dañ fay yegg kon sëñ bi bind xasida yi mooy kan o bëli xën yi map la xari jaali pourtant ñi jàng xasida yi rek waxuma la ñu toppoon Sëñ Tuubaa jamonoon toon ak moom rek fu romb foofu la leen yóbbu waaw ndax moom xalqutuli bil alifil maxfi la wax naylal maqamatil ula bi tey kon kooku romb na leen allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na ko julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa kooku muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam alqatool kooku rayaakoon la ay noonam wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak sahabaam yépp wàcc bi yàlla na nga ñoddi liye jëmee ci man bi jaahi ci darja yonent boobu ku la soo lépp lu ma lay laaj yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di xatool moo xataal benn lañ rek waaye bii moom si xatool mu baala xala buñ ne xatool nag moom ci arab lañ ci namu mooy kuy dem gare kuy dem maanaam xeex guerre ba noppi te bëri li muy rey kooku si xatu la maanaam si xatu faxoon lil mu baala xa buñ ne rajulun xatool mooy kasirul xatli koo xam ne bëri na lu muy rey ay noonam lool bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon naa leen ne kenn la rey ci xare waaye mboolem ku daanu ci xare rek ci barkeem ci la daanoo kon kenn la rey te kooku tëkkoon kooku dafa jalgati woon ci kawam waaye kon sax yonent bi mën naa bañ a rey kenn ci xare loolu ba tey day tegtale yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yërmande yàlla ci ay jaamam moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mënoon naa rey lépp loolu de ñaata xare la dem ñaar fukki xare ak lu teg yoo xam ne dégg nga ànd naag julit ñi dem ca xare ya juróom-ñeenti xare yoo xam ne bocc na jaasi di dóorante pourtant mënoon naa rey de waaye kooku moom da koo tëkkoon tëkku lu métti bëggañal ko ne ko dana ko rey ba xontu aw fasam xontu léppam waxtu ne mu di ko xontu mboq dugub ne yonent bi la ci bëgg a rey ca xare ba yonent bi far jekkali ko kooku rek la rey te kooku wax naa leen ne dafa tëkkoon yonent bi donc moo tax mu rey ko kooku xëttool mooy ku bëri lu muy rey ay noonam rek ay noonam daal bëri na lu ñuy alaku lool di dee ci xare yi waaye nekkul ne moom mooy jël jaasi tam rey leen waaye nag sababu seenu daanu yëpp ci xare donte keneen moo leen rey sax kooku ci barkeem ci la yàlla di daanee noonu yooyu. moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad alqatool mooy rayaakoon ay noonam mooy bu dajeek ay noonam ci xare dafa bëri lim leen di alak lim leen di rey wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma waxaale ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yépp
wàcc bi yàlla na nga ñoddee ilee jëmee ci man bi jaahi jaaree ko ci darajaam ku la sol lépp lu mu lay laaj gannaaw boo julee ci moom yonent boobu sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom damaa bëgg ci daraja yonent bi ci laa lay kumaane mooy nag ma ñoddi lépp lu may laaj waaye nag buy ñëw na jaar ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxusam kooku mooy ki nga xam ne dajale na mboolem yiw yi te ba noppi nag joxe waakoon la wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak saxaabaam yëpp waccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi min sawil karam ma bokk ci borom tedd nga ye yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di al xusam xusam nag boo ko déggee mooy mën a joxe gi rek moo ko waral tabe gim tabe daal te mën a joxe ibnul jawsi ne moo tax ñi koy woowee rek jaamixul xayri mooy ki nga xam ne yu baax yëpp dégg nga dajee na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu indi xusam waaye del indi ba tey xusum ndax ñaari tur yëpp ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xusam ak xusum yëpp ci tur yonent bi lañ ci nam rek mooy koo xam ne yiw yëpp dajee nañ ci moom waaye ba noppi nag mu mën a joxe tabe lool ba jéggi dayu ci ak tabe sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad alxusam mooy ki dajale mboolem yiw yi ba noppi nag ta di ko joxe mooy ku tabe wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam min sawil karimi bokk ci borom tedd nga ji ñi ñuy tuddee gaay yu tedd daal maa ngi la ñaan ci barke bi yonent bi nga def ma ko ma bokk ca ñoom allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey salli yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alqasum mooy joxe waakoon bi wa sallim yàlla na nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waxti ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darajam fii daare ne ëtt nag alaxira al aswa a ci ñaaw yi wal humum ak li ñuy tuddee maanaam njàqare yi dégg nga yow sunu borom yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey bokk na ci turam yi mooy xasum buñ ne al xasum rek mooy al jamoxo lil xayri jamxo ci xusam gii ñu romb xusam gii ñu romb mooy xusum maanaam jamxo la ci moom buñ ne xusum rek mooy ki nga xam ne yiw yëpp dañoo daje ci moom buñ ne xusum àll si yukusur min jami asarwati mooy ku bëri koom-koom ku bëri xéewal waaye ta tabe ji ta man koo joxe kon loolu bokk na ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy joxe waa ko lañ ko daan tuddee foo ko fekk rek du yor dara ci ay kenxam lu dul joxe na ko sallallahu alayhi wasallam kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ki nga xam ne joxe waa koon la ndax yiw yëpp daje ci moom moo tax joxe waa koon la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegelee ci dara ya yonent bi aduna ak alaxira lépp lu ñuy tuddee ñaaw ak lépp lu ñuy tuddee njàq rek aduna ak alaxira rek musal ma ci kooku mooy humum mafoon la gu tukkee ci xamma bu ñu ne rajulun mahmum mooy bi masaaki lii mahmumu mahsunu mooy ku ñu jàqloo max naa doon masalan ki yor bor kooku mahmum la humum la ndax dafa yor bor yoo xam ne mujj na jàq xamul ku koy fayal fu mu koy fayee yooyu yëpp ay ñagg-ñagg xol la ay njàqare ëdduna la te yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci moo tax mu ne nag maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëdduna ak alaxira lépp lu ñuy tuddee ñaaw ak njàqare yàlla na mu ci musal allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaanati salli yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad almahrufi mooy ku ñu miinee almahrufi mooy ku ñu xam bi xadame siddiqi ci ndëggu lu dëggu wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabam yépp wajaal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darajaam min ahlil ilmi ba ma bokk ci ñuñ xam-xam wal xaq ak dëgg yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad mooy ku ñu xam ci ndëggu lu dëggu moom laa waxoon ci gannaaw am na turuñ ci romboon saahibul qadam mooy sunu borom bi mu ne ko basiru lasina amano anna lahum qadama sidiqin dégg nga boo demee sax ñoom noonu lañ ko tafsir ku mel ni saydu ibnu aslam ak waqayroo ku bokk rek moom dañ ne liñ namm ci qadama sidiqin fi qawli ta'ala wa basiru lasina amano anna lahum qadama sidiqin kooku huwa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko loolu lañ ci namm mooy ki nga xamee ne am na yool bu rafet bu ko yàlla di xaaree ëllëg yawmal qiyaam loolu mooy ndëgg lu dëggu mooy koo xamee ne fa sunu borom boo fa defee yàlla mi ngi ko fay xaaree yi woo xamee ne kenn xamu num toll kon kooku ku am qadama sidiqin rek mooy sa xel dal na ci àdduna waaye itam sa xel dal na fa nu jëm
waaye xaddama sidiqin nag lu tax ñu tuddee ko yonent bi mooy koo xam ne ndëggoom ci boppam da koo saxal ci dëgg ok waaye nag bu ñu ko waxee rek ci baatin firi ko ci xaqiqa mooy koo xam ne yàlla paraparel na ko ca aljana payoor gu yaatu gu kenn mëntu takk moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam ya bokk ca mooy al maxrufi bi xaddama sidiqin parce que loolu alquran ci boppam moo ko njëkk a tuddee moo tax sëñ bi ne al maxrufi dégg nga bi xaddama sidiqin yal na yàlla defal ñu xaddama sidiqin kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ku ñu xamee mooy ku ñu miinee ci ndëggu lu dëggu mooy koo xam ne sunu borom préparal na ko ajran hasanan payoor yu rafet yu kenn mëntu takk ak di ko lim yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent ma bokk ci ñi nga xam ne borom xam-xam lañ waaye nag ba noppi nag te sax ci dëgg ndax nit dana bokk ci min ahlil almi waaye du bokk ci min ahlil haqq lu mat a bàyyi xel kon boole ñaari dafa jafe moo tax sëñ bi ñaan ñaar yi mën a nekk yàlla nag ma def ci darja yonent ma bokk ci ñuñ xam-xam ak dëgg ndax nit ñi am xam-xam te nekkuñ ci dëgg ñoo ëpp sax ñi am xam-xam te nekk ci dëgg kon ni nga gisee nit ki di am alal di réer di sànku noonu la nit ki di amee xam-xam ba noppi gën a sànku ñëpp gën a jubari ñëpp te mi ngi xam-xam ba pourtant de waaye xam-xam dafa mujj jural ko ak lëndëm gu muy dox yàlla na ci yàlla musal te xam-xam kat leer la gu la war a gindi di leen jëmee ci pour nga xam ak xàmmee waaye nag am na ñoo xam ne seen xam-xam da leen bi jëmee ci ak lëndëm ak réer kon nag yonent boobu mooy xaddama sidiqin mooy ajran hasanan rek bi ma xaddamoo min saalil axmaali li jàmm bi nekkee ci na di ko jëf bu mu defee ne kenn la koy jëfal boppam rek la koy jëfal ndax xaddama sidiqin muy payar gu rafet rek ma ngi koy xaar ci yàlla allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al qurasi yu mooy koju quraysin ga wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yépp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaayi ci darjam salaataka sa julli alayhi ci man maa taamin ànd koog sa sécurité abadiya gay kojug dappatoo faw yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad bu ñaal Quraysh moom xam ngeen ko kooku nisbatu ila Quraysh ñu ngi koy askanale ci giir gu ñax waa Quraysh sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a fasaxa moo leen gën a tabe moo leen gën a rafet jukko te ci ñoom la bokk sallallahu alayhi wasallam mooy seen dégg nga royuwaay ba moom sallallahu alayhi wasallam kon buñ ne al Qurayshi nisbatun ila Quraysh mu ngi mel ni ñu ne diwkat ci séeréer si la bokk wala ci tukulóor yi la bokk yonent bi nag ci Quraysh ci arab ya ci la bokk moo tax ñu koy wax Muhammadin al Qurayshi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turon di Muhammad mooy ko ju Quraysh nga yàlla na nga sëlmal ci ñoom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgale ci darjaam maanaam sëg julli ci man waxoon naa ne julli gi yàlla gu tukkee ci yàlla ñëw ci sëñ bi kooku dotti xéewal la njéggal yërmande lépp nga ci biit waaye nag ma attaaminil abadiya ndax xéewal bu ànd koog sécurité bu àndut ak sécurité mooy dara nekkut fa kon nit ki buy ñaan na ñaan xéewal gu ànd ak sécurité allazi at'amu min ju'in wa amanu min khawfin allahumma kama at'amtum fa at'imna wa kama amantum fa amina waj'alna mina sakirin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka kon nag yàlla na ma wërsëgale ci darja yonent bi sag julli ci man sag dolli xéewal ci man waaye dolli xéewal gu lu muy bëri bëri ànd koog sécurité xéewal bandut ak sécurité rek ñaaw waaye nag lépp abadiya lay doon abadiya mooy loo xam ne xéewal gi day sax dàkk mais sécurité gi itam du mos a dakk day sax dakk loolu mooy abadiya moom la ñuy wax kojug abadiya mooy kojug faw rek. allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad al qarib mooy aji jege yàlla ja wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasam bi ak saabaam yëpp wacc xal li yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam fii kulli say in ci bépp mbir mum doon musib may aji jot njëriñ ya wala may aji jot yool ya wala may aji jot ngërëm ya yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yu siiw ya moo di alxarib sëñ bi bëri lu mu koy indi ci mbindam lool mooy Muhammadinil xarib mboolem ku jege yàlla moo la gën a jege sunu borom su ma danaa fata dalaa kon kooku képp ku jege yàlla ku ñuy tuddee ku jege yàlla rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a jege yàlla sunu borom ne isa salaka ibadi ani fa inni xarib kon yàlla xarib la mais yonent bi xarib la képp ku jege yàlla moo la gën a jege yàlla kon xarib ay bine almi la yafaali seen min awalim bu dee ci yàlla mooy koo xam ne mbiri jaam ñi dara nëbbuut ko ci te képp ku koy ñaan ak koo ñaanul yëpp xam na ko
amaa nit ki dana bañ a jege yàlla waaye yàlla moom jege na nit ki yàlla nit ñëpp la jege ñëpp la xam waaye nit ki rek nag mooy sëri yàlla waaye yàlla ñëpp la xam ñëpp la jege kon képp ku jege yàlla yonent bi moo la gën a jege yàlla kooku mooy alxarib ci yonent bi kon kooku moo di aji jege yàlla bi yàlla na nga julli ci moom yow yàlla sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ca ñoom yàlla nga defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbir mu ma mën a dugg ak mu mën a doon rek ma jot ci résultat la tax mu dugg ca fii kulli sayyid musib mooy yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi aj makka yooyu yëpp am na ñoo xam ne dañuy dégg ñu ne digle nañ ko rek ñi di ko def waaye xamuñ lañ ciy jëriñ te lépp lu la yàlla sant rek am na lu lay xaar ci njëriñ ak yiw moo tax mu ne wàccaan yàlla moo defee bi jaay ci darja yonent bi fii kulli seen ci bépp mbir musib may aji jot ngërëm la maanaam daal la ca yàlla di dige ma jot ko ma am ko. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alxamar mooy weer wu ne dang alxamar mooy weer wu leer nañ wa wasalim yàlla nga sërmal ali ci ma wa ala ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yëpp wuxul yàlla nga doxee bi jaay ci daa jàmm bay nii sama diggante wa bay na kulli darat ak diggante bépp lor yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca tur ya daan nañ ko wax muhammadinil qaymi alqaymi maanaam mooy ku jub rek mooy ku jub kocc mat sëkk dajale jukko yu tedd yi dajale mboolem xeeti jukko makaarimal axlaax yi kon yonent ku jub la waaye diine ji ko yàlla jox jub téere bi jub ba noppi nit ñi mu di leen gindi di leen teg ci ak njub sallallahu alayhi wa sallam saalika diinul qayimu te qayimu googu nu yàlla seedal ne diine jum ko jox noonu la jubee noonu la yàlla seedale yonent bi ba tey ak njubam moo tax na mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kay alxamar maa nga ci xayim ga te yeggaguma fa waaye moo di alxamar moo di weer wu leer wa mooy weer wi nga xam ne dafa am fukki fan ak ñeent gis nga ni muy leeree nga xam ne boo génnoon pusa sax bu la wadee nga mën koo gis kooku mooy yonent bi alxamar mooy alkawkabu almaxrufu li annoo jëlaa sulmatul kufri bi noorul hidaaya ñu ne lu tax ñu tuddee ko xamar mooy biddiw bi nga xamee ne bu ñu miin la bu ñu xam la ndax moo gën a leer ndax mooy ki fi jëlee lëndëmu kéeféer jaaree ko ci nuurul hidaaya mooy li nekk ci leer xolu jàmm bi bu ca nekkee rek mu mën a gindeeku waaye bu ca nekkul rek lëndëmu kéeféer lëndëmu bàkkaar lëndëmu réer rek moo ci nekk moo tax nuurul hidaaya ku ko xas am rek da ngay gindeeku da ngay jub loolu nag yàlla moo koy def ci xolub ku ko neex kon yonent bi xamar la sallallahu alayhi wa sallam al kawkabu al ma'ruf li annahu jala sulmatal kufri bi nurul hidaya kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di turam mooy Muhammad waadi mooy weer wu leer wa yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga doxee ci darajaam sama diggante ak diggante bépp lor lépp lu ma nar a lor man borom Tuubaa doxal sama diggante ak lor googee ba bu mu jublu yow sunu borom waaye defee ko ci barke bi yonent bi kon waxul yàlla na nga doxee bi jaay ci daraja yonent bay ni sama diggante wa bay na kulli dara ak diggante bépp lor allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alqaymi mooy aji jub kocc ji wasalim yàlla na nga salman ali ci ma wa ala ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yëpp wa kun yàlla na nga doolee nekkal li ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi minal iltifaati dégg nga ci li nga xamee ne moo di gestu maanaam wëlis maanaam di max naa ani iltifaati musali waaye ma doon koo xamee ne aji mucc laa dégg nga ndax kan ëdd na ku fi nekk jafe na nga mucc lool néew na nga mucc lool moo tax mu ne jullit ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy alqaymi mooy ku jub kocc mooy mustaqim yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci moom yàlla nga doole nekkal ci darajaam dégg nga waaye ma doon ku mucc nga xam ne du ma gestu ndax dafa bokk ci lii firndeel ne nit ki kat jubut mooy di gestu aduna di gestu lu nekk ci loxo nit ñi defe ne nit ñoo yor njëriñ yi ak lor yi dafa bokk ci li ñuy xàmmee ne nit ki kat nekkul ku jub mooy kooku moo tax mu ne yonent bi nag moo di xëy mooy ku jub kocc yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam waaye wakun yàlla nga doolee nekkal li ñeno bi jaay ci darja yonent bi nag mi ne iltifaati walis may gestu waaye musalim ma doon koo xamee ne ku ñu musal la maanaam buy gestu daal na gestu rek jëm ci yàlla waaw bu la neex nga ne wakun yàlla nga doolee nekkal li ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi mi ne iltifaati ci may gestu jëm ci yow waaye musalim doon koo xamee ne aji mucc la maanaam daal buy gestu na gestu jëm ci yàlla waaye nag bu mu gestu jëm ci mineefi waaye na doon koo xamee ne ku mucc la ci bépp ayib ci bépp sikk bu ñuy
dégg nga gis ci nit ki jàpp na li gàkk-gàkk la ca moom te gàkk-gàkk gi gën a bon Sëñ Tuubaa neen mooy ngay gestu bindi fi yàlla nañ ci yàlla musal boo demee ci xasida ak asiru waxoon na ko li rabbil tifaati yi gis nga nee na ayib gi nga xamee ne mooy ayibu sama gàkk-gàkk muy gestu gu may gestu di jëm ci mbindéef fi maa ngi koy tuubal suñu borom noonu mu ko waxee xay bil tifaati li rabbi laa lahum taiban lahu min as-sanbi wal afaati wa huwa xafuru mu su fekkee man borom Tuuba sama ayibu gestu daal maanaam lu ñuy tuddee gestu ayib yi ca nekk kooku tabaarakallahu du ma leen ko def mukk bu fekkee am naa lenn lu ma gestu itam maa ngi koy tuubal yàlla di ko jégalu ayibu sama gestu daal ndax gestu dafa am ayib mu ne ayibu sama gestu sama borom laa koy jébbal di ko tuubal ngir mu jéggal ma ko waaye du yéen léeg-léeg ndeysaan gis koo xamee ne dafa defee ne mbindeef moo yor mbiram dégg nga léppam ci mbindeef la nekk du dox bu ko joxu du dox fekk mi ngi fees dell ak ayib nag te mëntu tuubal mbindeef ma kat kon mbindeef mënoo ko tuubal ayib moom boo ko amee mën a tuubal mbindeef yàlla rek nga mën a tuubal mu jéggal ko kon nag bul gestu kenn ndax gestu rek ayib la kon booy gestul jëm ci yàlla di ko tuubal di ko jéggalu ngir mu jéggal sa ayib moo tax mu ne yàlla nag ma doolee nekkal ci darja yonent bi ci lu ñuy tuddee gestu waaye ma doon koo xamee ne ku mucc la allahuma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad alqawi moo di aji am kàttan ji wasalim yàlla na nga salman ali ci ma wa ala alihi ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp wa qawi ni yàlla nag ma kàttanale moo yàlla nag ma dëgërale alal biri ci lu ñuy tuddee mbaax wa taqwa ak ragal yàlla bi jaay ci darja yonent bi asani darajaam ji daa ji yëkkati ko yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di alqawiyu buñ ko waxee sifatun rek musabbahatun la melo wuñ ko jox nirolo la ko mooy ay sadidu al mutamakinu wa huwa min asma'i ta'ala ba tey bokk na ci turu sunu borom yi tabaaraka wa taala waaye moo xam ne ku am kattan daal ku dëgër ku yàlla jàppandal ay mbiram sallallahu alayhi wa sallam kon nag mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku am kattan ki tabaarakallahu buñ ne ku am kattan la rek mooy ku dëgër lañ ci namm yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom waaye yàlla nag ma dëgëralee ci mbaax ak ragal yàlla sunu borom di lii rek la bëgg ku ngeen di dëgëral itam nee na ngeen ko dëgëral ci ak mbaax ak ragal yàlla ku ngeen di dimbale na ngeen ko dimbale ci mbaax ragal yàlla borom kër loolu la war a def soxnaam soxna loolu la war a def borom këram naka noonu ki nga xam ne responsabilité di way jur ci kër gi wala muy maam ak ku mën a doon rek responsabilité boobu la war a am fexe ba ñim gën a yàgg aduna mu di leen dimbale ci mbaax dimbal leen ci ragal yàlla wa taawanu alal birri wa taqwa waaye nag wala taawanu alal ismi wal udwan dafa mel ni lépp lu yàlla digle rek contre bi lay nit ñi di def waaw loolu moom daa mel ni moom loolu law na lépp lu yàlla digle rek maanaam nit ñi ëpp contraire ba rek la ñuy def waaye duñ def na ko yàlla bëggee wala duñ jaar sax ci na ko yàlla waxee waxuma laa na ko yàlla bëggee kon nag sëñ bi moo tax mu ne yàlla nag ma dëgëralee ci mbaax ak ragal yàlla lu waay mën a am te mbaax nekkul ci yow ragal yàlla nekkul ci yow wallahi nga di ko tiitaroo fii ci rek la yem waaye yowmal xiyaam doo fa am dara boo nekkee ci mbaax nekk ci ragal yàlla aduna wuy si la yowmal xiyaam nga am yowmal xiyaam am nit ñi kon mbaax rek am solo waaye jamono ji li fi xew dañuy defee ne bala nga am dara faaw nga jaar ci kaw tappale boo tappalee ba noppi nag ba jëlee ci alal ju dul jeex nit ñi def ne da ngaa baax fekk baaxoo de nit ñi liñ bëgg a gëmloo nit ñi lenn la muy lii di yàlla wala alal mënoo koo am ci kaw dëgg boo xool ci wàllu politique beeg lépp ci anam yooyu rek lañ teg mbir ya dañuy defe ne maanaam réew mi kenn mënu koo jël fu ni nii fii ci Sénégal lu dul nga nekk ci kàcc ba jël ko kàcc rek moo tax bi fi nit yi dëgg ñëwee ngir bëgg réew mi itam da leen di jaaxal nit nan la mën a defee ba jël réew mi taxaw ci kaw dëgg rek nit ñi dañuy dem ba gëm loolu leen ci seen bopp loolu maanaam daal Sénégal kenn mënu fee def bëgg fee am dara lu dul da ngaa dof doflu bu dee xaalis boo nekkee comédien buy dof doflu léegi nga am ko léegi ñu jox la ko ba nga doyal waaye nag boo doonee dara moom borom xam-xam bi jëfee xam-xamam nit ñi duñ la seetaan duñ wax lu jëm ci yow lu dul na yàlla gindi ci yow képp waaye nag boo dekkee ab caaxaankat moom léegi tey nga doyal wàllu xaalis ak lépp loolu nag léegi moom lañ dugal ci bopp nit ñi maanaam daal lépp loo bëgg rek mënta ñàkk faaw nga dugg ci anamu sàcc wala anamu comédien ba am ko rek te ni nga mën a
jaaree ci anam yooyu ba am ko ci nga mën a saxee ci dëgg ba am lu raw loolu te boo saxee ci dëgg ba am ko da nga koy am adduna am ko yomal xiyam waaye lépp loo mën a sax ci lu dul dëgg rek boo ko amee luy niru adduna sax da nga koy ñàkkaat ci sansa dégg nga te mujj gu ñaaw ci ngay mujj yomal xiyam wala yeesu yàlla nu ci àll musal kon waxa yu ne yàlla nag ma dëgëralee alal bi di ci mbaax wa taqwa ak ragal yàlla mbaax mooy kuy topp yàlla rek ak ragal yàlla bi jaay ci daraja yonent bi asani darajaam ji daaji kawe kon buntu boobu jeex na di buntu xaaf muy indi fi fukki tur ak juróom-ñaar ci tur yonent bi léegi dafay dugg ci xarful kaaf nag ci lay dugg moo tax mu ne xarful kaaf buntu bi ñuy bëgg dugg nag moo di xarful kaaf muy keef mu ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad kaafatan naasi mooy ki nga yónni ci mboolem nit ñi wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak saabam yépp waxul yàlla na nga doxee abadan faw bi jaay ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa baynal xanaas ak diggante saytaane ma nga xam ne nëbbuwaakoon la mun yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam ya mooy kaafatan naasi mooy qaala ta'ala rek wa ma arsalnaaka ila kaafatan li naasi maanaam yónnuñu la ci benn koñ wala benn dëkk wala benn réew nit ñëpp ci lañ la yónni kooku suurtu Saba yi ñëw na fa dégg nga kon mooy koo xam ne yàlla bi mu ko yónni dana ko fépp laa la yónni mu la benn koñ wala benn dëkk wala benn réew yónent yi nag benn gox lañ leen daan yónni ña fa jiitoon waaw ñi di leen woo di leen jëmee ci yàlla waaye yónent bi moom muy ki tëj yónent yëpp moom ñëpp ci lañ ko yónni keneen dootu ñëw ci gannaawam keneen ku juddati rek ci aw xeetu yónent bi sallallahu alayhi wasallam ca nga bokk comme moom bi ko yàlla yónnil ko ci ñooñ xaas waaye xaam ñëpp waaw ñëpp ci lañ ko yónni wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi lu mu fay def mu ne basiran wa nasiran ñaari rek di bégal ñu ko gëm di xupp ñu ko weddi waaye nag walakin aksara naasi laa yaxlamuuna suñu borom ne li ëpp ci nit ñi xamuñ ne loolu yónent bi loolu rek fi tax a ñëw nekku na yónent boo xam ne dafa gër-gër yónni boppam wala mu ñëw rek ne dañ maa yónni te kenn yónnil ko déedéet man maa ko yónni de te ci ñëpp laa ko yónni waaw ku dégg woote boo ko wuyee baax na yaa moom ngeen bokk demal aljana ku ko wuyut ci wootem bu yowmal xiyaamee dégg nga safara rek nga jëm te loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci yéen ñëpp kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku mooy kaafati naasi mooy ki yàlla yónni ci mboolem mbindeef yëpp néewul ku nu ko demal ci koñ bee nga wooñee wala dëkk bële wala ci gox bële waaye ci ñëpp lañ ko yónni mu doon yërmande ci ñoom wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp waxul yàlla nga doxee abadan faw bi jaay ci darja yonent boobu bay nii sama diggante wa baynal xanaas ak diggante saytaane may nëbbuwaakoon yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na nga doxee faw ci darja yonent bi sama diggante ak diggante saytaane mi nga xam ne bokk na ci tur mooy alxanaas alxanaas waxoon naa la mu ngi bàyyi ko ci xanasa mooy koo xam ne yàlla may na ko muy daw ci say cër ci sa deret di max naa ba ci sa xol sax waxtu woo tuddee yàlla mu daw génn sa deret génn sa xol waaye waxtu woo boo féexee rek nekk ci sàggante di mooy yàlla rek yàlla may na ko muy daw ci sa biir deret di daw ci sa xol moo na gis ci nit ñi am na ñoo xam ne seen wax saytaane la bu ñu waxee rek nga xam ko seen jëfin saytaane la seen pas-pas saytaane la seen lépp saytaane la luñ def rek saytaane def xataa sax buñ sëy seen soxna yi saytaane la buñ lekkee saytaane lekk buñ naanee saytaane naan lépp luñ def ci aada rek day mel ni saytaane ko def ba ci li leen yàlla digal sax même buñ koy def sax saytaane mi ngi koy defandoo rek ñoom parce que ñun saytaane jekku na leen ci anam yëpp waaye mooy koo xam ne boo tuddee suñu borom rek mu daw génn sori la moo tax sëriñ bi nag yow suñu borom yàlla na nga dox ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw sama diggante ak diggante saytaane moom ndax saytaane kenn bëggutu bokk ak moom benn garam place benn néeg wala benn ëtt wala benn pénc moom soo mënoon rek waxtu ne yàlla dala koy dàqal mu sëri la waaw am kenn bëggul koo jege moom yàlla ko bindee noonu ndax moom safara la jëm leer na naññi léegi nag ku ko topp itam safara la jëmee te waxoon na yàlla na ko mujjig jamono ñi ëpp ci say mbindeef danaa leen réeral ñi wàcc ci yoonu siraatu mustaqim yàlla na ko waaw loolu may naa la ko waaye nag am na ñoo xamee ne samay jaam lañ ñoo xamee ne walaay mënoo ci ñoom dara am na ñoo xam ne seytaane mënut ci ñoom dara kon nag mbindeef li war a góorgóorlu mooy kuréel boobu nga fexe ba bokk ci kuréel boobu góorgóorlu moo cee tax bokk nit góorgóorlu moo cee tax nit ki bokk ci nekku na yàlla dane am na sama jaam ñoo xam ne mënoo ci ñoom dara loolu déggin la dañ ciy dégg ne yow ci sa bopp rek ci jaam ñi nga bokk kon góorgóorlu dèjà góorgóorlu gi ngay góorgóorlu rek moo lay xamal la yow ci jaam ñi nga bokk
inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun léegi nag bu fekkee nag amoo mafhum nga am dégg bu sëri bu ñàkk solo danga naan dafa am benn catégorie bu yàlla di wax rek déedéet ci nga bokk boo góorgóorloo bokk ci jàmm ñooñu même boo góorgóorlu rek da ngay mujj bokkaat ci ilaa man itabaaka ñi nga xam ne moom dañuy wan yàlla gannaaw topp saytaane te ñooñu moom dañuy réer te saytaane nee na woon yoon yi jëm aljana yëpp bi ci gën a gàtt mooy yoonu sant mu ne nag ci yoon woowu lay jaar wala tajidu aksaruhum saakiriin doo fekk li ëpp ci sa jaam ñi di la sant moo tax gis nga ko loolu am na de wala xat sadaqa li iblis sanu fa tabaw ila fariqan minal mu'minina iblis lam jortoon ba man koo am ci jaam ñi rawatina ci jullit ñi mooy fexe ne ba am ko mooy njortoom li dëgg na léegi nekkatul njort ndax ñëpp ci nit ñi réeral na leen sànq na leen ñi seen waxtu yëpp ci iblis lañ koy passé seen lépp luñ am rek ci iblis lañ koy passé am na koo xam ne bu yeewoo ba keroog ba muy tëdd ci luy bégal iblis rek ci lay nekk am na koo xam ne keroog ba mu yeewoo ba keroog muy tëdd ci luy naqari iblis rek ci lay nekk kon nag yàlla nañ bokk ci jaam ñi nga xam ne luy naqari iblis rek ci la ñuy nekk waaye duñ nekk ci loo xam ne dafa neex iblis